أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki daara ji ñi ngi leen di nuyoob lislaam boobu di ñaan li mu làmboo sunu boroom subhaanahu wa taala defal nu ko. loolu yomb na ko. di leen ziyaara bu baax a baax te di leen ndokkeel. amaan mbégte mu rëy rëy ci delsiwaat ci suñu duruus yi nga xam ne dafa jëm ci asiratu nabawiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy waxtaanee dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu mel ni sunu jotaay bi mujjoon ñi nga taxawoon ci woote gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko woo lenn ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon biti Makka wala sax ñu doon ay gan ñëw biir Makka. yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëg ko, profitoo ca woo leen ci lislaam. ba jotoon nañ caa tudd lenn ci ay saxaaba yoo xam ne seen dugg ci lislaam mi ngi jaaree ci ñëw gu ñu ñëwoon Makka ngir leneen lu leen taxoon a jug. waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom bi mu déggee ne ñëw nañ Makka daf ca profitoo jàllale message bi, te mooy woo leen ci yàlla subhaanahu wa taala, waaye woo leen ci tawxiid te mooy wéetal yàlla. ndax ku ne xam ne ne jamono booba bokkaale yàlla tasaaroo woon na lool, jaamu xiramit tasaaroo woon na lool. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam te moom mission mooy fexe ba bokkaale jóge ci kaw suuf, waaye jaamu xiram ak neen jóge ci kaw suuf. loolu mooy mission bi ko yàlla yónni, te fawwu mission boobu daf ko war a matal ba mu mat sëkk. moo tax toujours day taxawlu ci jottalil sunu borom subhaanahu wa taala. moo tax bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi Màkka te waa Màkka sonal ko fa lool, mu woo leen. ñi ëpp ci ñoom nanguwuñ ko wuy si ci wooteem boobu, bal yemuñ ci ñàkk gee wuy si rek, waaye dañ ko doon lor guddeeg bëccëg suba ngoon. bi loolu lépp amee nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàllale woote bi ci biti, dox ak tànkam di dem ci giir yi, waaye képp kum yëg ne ñëw nga Makka mu jëm laa woo ci lislaam. wax nañ ne bi nga xamee ne yonent gi am na fukki at ak benn, bi nga xamee ne yàlla yónni na ko ba mu am fukki at ak benn, wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na bis mu ànd ak Abubakrin Siddiq ak Seydina Aliyun radiyallahu anhuma, ànd ak ñoom ñaar ñooñu di woote ngir yaatal lislaam ak ngir bëgg nit ñi bàyyi jaamu xëram waaye bàyyi bokkaale. nga xam ne daan nañ toog ba xaaju guddi ñu jug génn di
dem ci giir yi di leen gaaral lislaam. bi nga xamee ne yàlla dogal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam romb aw nit ñoo xam ne ñi ngi bokk ci giiru Xasraj dëkkoon fële ca Yasrib, ñu ko doon wax jamono boobu Yasrib, waaye nag léegi Madina al Munawwara la tudd. yàlla dogal bi nga xamee ne mi ngi ci wooteem boobu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu romb ab kuréel boo xam ne juróom benn waxambaane yoo xam ne ñi ngi bokk ci giiru Xasraj. bi mu déggee seeni kàddu ci guddi gi, ndax booba tasaara lislaam moo ko jaraloon sax ba day jug di nëbbatu ci guddi gi, képp comme yëg ne am na occasion ci yow man laa woo mu woo la. bi nga xamee ne dégg na kàddu yooyu muy juróom benn waxambaane yooyu nga xam ne ñi ngi bokk ci giiru Xasraj dëkkoon fële ca Madina, bi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee ñuy wax, mu dem ba ca ñoom mu gaaral leen lislaam. muy juróom benn ñoo ñi ma wax, muy ku ñuy wax As'ad ibnu Surara bokk ci Banu Najar, ak Awf ibnu al-Haris ibnu Rifaa ibnu Afra bokk ci moom it Banu Najar ba tey, ak ku ñuy wax Rafi' ibnu Malik ibnu al-Ajalan moom it bokk ci Banu Surayq, ak ku ñuy wax Qutbatu ibnu Amir ibnu Hadida bokk ci Banu Salama, ak ku ñuy wax Uqbatu ibnu Amir ibnu Nabi bokk ci Banu Haram ibnu Ka'b, ak ku ñuy wax Jabir ibnu Abdullah ibnu Ri'ab bokk ci Banu Abid ibnu Ghanam. juróom benn waxambaane yi la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg ñuy wax. ba mu leen déggee ñuy wax, te ñoom xam nga ne ña nga dëkkoon fële ca Madina, xëy na dañoo dikkoon Makka rek. bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ci ñoom, mu laaj leen ne leen yéen ñeeney ñan. ñu ne ko ñun day ab kuréel lañ boo xam ne ñi ngi bokk ci giiru Xasraj. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen kon yéen ñi nga xam ne yéen a allié, yéen a coalisé leen ci yahuud yi. ñu ne ko waaw ñun la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen ndax duma leen wax ay baat yoo xam ne ndax du ngeen toog ma wax ak yéen. mu ne leen ndax du ngeen toog ma wax ak yéen. ñu ne ko ankay, loolu kay mën naa nekk bu baax. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen kon toog leen. yàlla dogal ñu toog. ba ñu toogee yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral leen lislaam ak woote gi nga xam ne moom lay woote ci yàlla subhaanahu wa taala, waaye jàngal leen alquran. bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na leen islaam, woo leen ci yàlla, jàngal leen alquran, yàlla nar leen a defal tawfiq. am lenn ci ñoom bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo paree ci daawa bi ak leeral gi mu doon leeral lislaam ak jàng gi mu leen jàngal alquran, ba mu paree ñenn ci ñoom wax seeni moroom ne leen kii day ab yonent la, kii nii ab yonent la, te mooy yonent bi nga xam ne moom la yahuud yi doon tëkku. kon nag li am mooy ñun bu ñu kenn jiitu ci wooteem bii muy woote di ko wooteel yàlla, bu ñu ci kenn jiitu ndax kat yonent bii kat kii la yàlla doon tëkkoo, kii la yahuud yi doon tëkku di wax ne bu feeñee jamono ñoom buñ ci amee aw yoon danañ jël bakkanam, mooy faat ko. comme feeñ na jamono nag te ab yonent la, bu ñu kenn jiitu ci moom nañ ci njëkkoo yi ci ab wooteem. ndax ñoom yàlla da leen a dénkoon ñu am xel, te xam nga ne giiru Xasraj googu dañoo yàgg am problème ak geneen giir gu ñuy wax Banu Aws. ndax ñoom ñaari giir lañ woon yoo xam ne ci Yasrib daaw ñu laalante, ci xeex rek lañ dëkkoon.
te daa mel ni dem nañ ba toqi nag ci xeex boobu nga xam ne dëkkee nañ ko. kon buñ gisee koo xam ne woo na leen ci lislaam woo na leen ci wéetal yàlla loolu day daal di nekk occasion ngir ñu mën a nag fiix ci wàllu xeex ak boddi konte. bi nga xamee ne loolu am na ñoom waxambaane yooyu ma tuddoon te bokk ci Xasraj wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun day dañoo bàyyi sunu nit ñëwoon fii ci Makka te it aw nit lañ la wax xam ne maanaa ak noonoo ak aw ay rek moo dox seen diggante jamono bu nekk mooy dox suñu diggante maanaa daal nit ñi ñu bàyyi ak ñun jamono bu nekk ak noonoo aku ay rek mooy dox suñu diggante. kon xëy na lee yàlla mën nañoo boole ci yow mii nga xam ne dangay ñëw doon ab yonent. kon ñun bu yàlla dogalee ñu dellu fañ jóge woon muy Yasrib danañ leen woo ci sa mbir mii nga indi muy lislaam danañ leen ko gaaralit su fekkee ne yàlla dugal na ñu wuy siñu ci sa diina ji kon da nga xam ne yàlla booleel na la bu fekkee ne yàlla dogal na ñu nangul la sa woote bi ba dugg ci kon dootul am kenn ku la gën a tedd ci kaw suuf. yàlla dogal bi nga xamee ne dellu nañ Madina ñu yóbbu risaalab lislaam ndax xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo na leen gaaral leen lislaam bu mu dugg seeni bopp. kon bu ñuy dellu xam nga ne dañu yóbbaale lislaam bi yàlla dogalee ñu àgg Madinatul Munawwara jamono boobu ñu ko doon wax Yasrib ba ñu demee amul genn kër ci kër yi nga xam ne moo nekk Madinatul Munawwara lu dul ne fexe nañ ba dugal fa tur yàlla woo leen ci lislaam. kon nga xam ne waxambaane yi ñoo njëkk a dugg ñoo njëkk a woote ci fële ca Yasrib woote ngir ñu dugg ci lislaam. kon muy lu am solo loo xam ne mi ngi am ci ginnaaw bi ñu ñëwee ñoom Makkatal Mukarrama te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci woote bi nga xam ne fu mu amee occasion rek day woote. kon gis nga woote gi woo gim leen woo ko am solo la ndax gis nga bi ñuy delloo ñoom dëkkuñu Makka waaye ba ñu delloo fañ jógee di Madina dal na ñuy commencé ginnaaw bi leen yàlla defalee tawfiq dal na ñuy commencé woote ngir nit ñi mën a dugg ci lislaam. moo tax ñu tuddee leen al ansar mooy partenaires yi nga xam ne ñooy dimbale lislaam ndax xam nga dañu dëkkee Madina nekk ay saxaaba ñoom la ñuy wax al ansar ña dëkkee Makka te gàddaaye woon Makka dem Madina ñoom la ñuy tuddee al muhajirun. ñu wax ne ci at mii muy atum fukkeel ak benn ci yonante gi maanaam bi ñu yàlla yonante bi mu am fukki at ak benn ci la yonante bi alayhi salaatu wasalaam denc sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. te booba xam nga ne sayyidatuna Aisha mi ngi toll rek juróom benn at ci la toll ñu may ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax nañ ne bi mu amee nag juróom-ñeenti at nag ci lañ ko door a jébbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bi mu amee juróom-benn at rek ci lañ ko may yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi mu amee nag juróom-ñeenti at ci lañ ko door a jébbal yonent bi alayhi salaatu wa salaam. nga xam ne loolu wax nañ ne mi ngi nekkoon ci weeru sawaal ci at mu njëkk ci gàddaay gi gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee Makka dem al Madinatul Munawwara ci at mu njëkk moomee rek ci lañ ko jébbal sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. bi nga xamee ne loolu jàll nag yonent bi alayhi salaam bi nga xamee ne mi ngi toll ci étape bi nga xam ne woote bi ànd na ak ay lor yu baree bari ak gàllankoor yoo xam ne yéefar yi ñu ngi ko koy gàllankoor ak xew-xew yi nga xam ne yépp mi ngi koy gaar waaye ànd ak loolu lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam toujours mi ngi wootal yàlla malgré li ko ciy fekk ci ay lor waaye moom du dàcc mukk ndax mission bi du fayit mukk. moo tax ci noonu ci la ko sunu borom subhanahu wa taala defalee xéewalu rañaane ko muy al isra wal mi'raj nga xam ne
am na lenn ci borom xam-xam yi wax ne al isra wal mi'raj yàlla mi ngi ko terale yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu ko defee ab yonent ci la ko teralee al isra wal mi'raj. am na ci lenn ci borom xam-xam yi ñu wax loolu ku mel ni al imam at-Tabari rahmatullahi alayhi wax na loolu, nee na yàlla mi ngi ko rañaanee ci bi nga xamee ne nubuwa gi mi ngi door a tàmbale ci la ko yàlla rañaane. am na sax ñu ne gannaaw bi ko yàlla yónnee bam am 5 at. loolu ku mel ni imam Nawawi ak ku mel ni al-Qurtubi wax nañ ko, waaye am na ñu ne it yàlla mi ngi ko rañaanee ci 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci atum fukkeel mi ci yonente gi. loolu nag al-allaama al-Mansuur al-Fuuri loolu la wax. am na ñu ne ñi ngi ko rañaanee ci weeru koor ci atum fukkeel mi ak ñaar ci gàddaay gi. am na ñu wax loolu. am na ñu ne it ñi ngi ko rañaanee ci weeru tamxarit ci atum fukkeel ak ñett ci nubuwa gi. am na sax ñu ne ñi ngi ko rañaanee ci weeru tamxarit ci fukkeelu at ak ñett ci nubuwa gi. waaye almuhim mooy li lépp day delluwaat ci wuuteeg taarix. xam nga taarix moom toujours day am ay wuute, waaye daal li gën a lëng te gën a wér mooy ginnaaw bi sayyidatuna Khadija radiyallahu anha faatoo ci atum fukkeel ma ak benn jàpp atum fukkeel ma ak ñaar wax nañ ne ci lañ rañaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam. amma jëmmi weer wa nag loolu moom borom wax yi dañ cee wuute yu bëree bëri ñii wax weer wii ñii wax weer waa. waaye almuhim mooy bu dee fii moom siiw na fi lool ñu ne rañaan gi mi ngi doonoon ci 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab. loolu moom siiw na fii lool, waaye na nga yëg ne loolu it borom xam-xam yépp dëppoo wuñ ci, dañ cee wuute. ndax am na borom xam-xam yu mag yoo xam ne leneen lañ wax lu bokkut ak 20 fan ak juróom-ñaar ci rajab, waaye kon nga xam ne loolu mooy wuuteeg borom xam-xam yi. kon ku ci nekk rek jàpp bala doy, ndax dañuy wax ne ixtilaaful ulama rahma, seenu wuute moom yërmande la. kon buñ ci werante genn werante gi wala ñu ciy xëccoo. kon ndax borom xam-xam yi ku ci nekk li la tax a jóg mooy gëstu dëgg ak jàpp ne li nga wax mooy dëgg, waaye ñoom werante taxu leen a jóg, xeeb waxi kenn taxu leen a jóg. kon ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñooy jéem a jàngat siira yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu it war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy jéem a topp. kon ñu yëg ne al isra wal mi'raj mi ngi am ci bi nga xamee ne yónni nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu am fukki at ak benn jàpp fukkeelu at ak ñaar ci nubuwwa gi ci lañ rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy al isra wal mi'raj. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne nekk na ci ab néegam di nelaw ci guddi gi ci la ko jibril alayhi salaam ñëwal. bi nga xamee ne ñëwal na ko yee ko, bi ma ko yee yonent bi alayhi salaatu wasalaam jug ma ànd ak moom ba ca kaaba ga al masjidul haram. bañ fa àggee jibril daal di xar ab dënnam génne xol bi raxas ko ba mu set wecc, mu jël satara goo xam ne satal ak wurus la goo xam ne wax nañ ne dafa fees dell ak imaan mu gëm yàlla ak xikam, duy ko ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fees, mu kastawaat ko ci même guddi gi. bi mu àggalee ci loolu nag ci la ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak moom rañaanee al masjidul haram dem fële ca al quds muy ñu koy wax al baytul maqdis fa mu nekk fële ci Palestine, nga xam ne bu njëkk dañ ko daan limaale ci Saam, mais léegi ci Palestine lañ koy limaale. mu ànd ak Jibril alayhi salaam. Jibril nag booba mi ngi indi daaba ju ñuy wax al buraaq dañoo wax ne waruwaay la woo xam ne àggul ci berkell, dañoo wax ne yées na berkell tuuti, maanaam tolluwut ni berkell waaye nag gàttul ni mbaam,
daaba jooju la jibril alayhi salaam indi an war ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam togg ko ñu ànd nag jógee fële ca Makka jëm albaytul maqdis ci Filistin. ñu wax ne alburax moomu gaaw na gaawaay boo xam ne fu bëtam tege rek tànkam tege fa ngir ab gaawaay, kon warawaay wu gaaw a gaaw la, ndax xam nga ne diggante Makka ak Qudsu diggante bi sore na lool, waaye ànd ak li muy sori sori ci guddi gi lañ fi rañaanee àgg même ci guddi gi, kon loolu li muy tegtale mooy gaawaayu warawaay woowu. bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd na ak Jibril ba àgg fële ci albaytul maqdis, yàlla dogal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee mu wàcc moo Jibril ñu yeew alburaax ci buukal bi nga xam ne fi la yonent yi alayhimu salaatu wasalaam daan yeew seeni waruwaay fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi la Jibril yeew alburaax. ñu dugg ci biir jàkka ji, wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli na fa ñaar rakk. am na benn nettali sax bu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiit na fa yonent yëpp, mboolem yonent yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiit na leen foofu ci albaytul maqdis. bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag salmal na, ndax loolu kon mooy rañaan gi, ndax boo déggee al israu wal mi'raaj la ñuy wax. al israu mooy bàyyikoo gim bàyyikoo al masjidul xaraam jëm al baytul maqdis, loolu mooy al israu. moom la borom bi subhaanahu wa taala di wax ci alquran baada audu billahi min alshaytani arrajim subhaana alladi asra biabdihi laylan min almasjidi alxaram ila almasjidi alaqsa الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. foofu la borom bi subhanahu wa taala di waxee ne tuddal sa selluk borom moom mi nga xam ne asra bi abdihi moo rañaane ab jaamam laylam ci guddi, kon rañaan gi guddi la. min al masjidil xaraami mu bàyyi ko al masjidul xaraam nekk fële ca Màkka, mu rañaane ko mu tukkee al masjidul xaraam jëm al masjidul aqsa. moo tax mu ne min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa jëm ca al masjidul aqsa. al masjidul aqsa mi nga xam ne ñun yàlla ñoo barkeel la ko wër, baarakna xawlahu ñoo barkeel la ko wër ngir ñu wan la ay kiimaan li nuriyahu min ayatina. sa boroom kat innahu huwa samiul basir, kuy dégg la waaye kuy gis la lépp. kon loolu dana tegtale na kon rañaan gi moo nekk li tàmbalee al masjidul xaram jëm fale ca al masjidul aqsa. bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam àgg na fa ba julli fa ñaari rakkaam yooyu, gannaaw bi nag ci la ànd ak Jibril ñu yéeg nag jugee al baytul maqdis. kon jugee nañ al masjidul xaram jëm al masjidul aqsa, jugee nañ al masjidul aqsa nag jëm nag asamaan ila samaa'i dunya. bi nga xamee ne nag départ na ànd ak Jibril nag wuti asamaan si nga xam ne mooy asamaan yi àdduna si tiim ñu, ba mu àggee ca asamaan soosu mu fëgg, Jibril fëgg. bi nga xamee ne fëgg na, ñu ne kookan la, mu ne man la Jibril. ñu ne ko koo ànd ak, mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ànd ak. ñu ne ko ndax yónni nañ ko, mu ne waaw yónni nañ ko. ñu ubbil ko, bañ ko ubbilee Jibril dugg ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ba ñu duggee ci asamaan soosu muy asamaan su njëkk si, ña ngi fa fekk sunu maam Aadama alayhi salaam. sunu maam Aadama alayhi salaam nuyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tatagal ko, dalal ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam delloo ko nuyoo ba, ñoo tatagal ko fa, ndokkeel ko ci yonent gi nga xam ne yàlla def na ko ko yónni ko na ko marhaban bibni saalih annabi saalih, dalal yow doom ju baax tey ab yonent bu baax. yàlla wan
yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu maam aadama mu gis ko, waaye bi nga xamee ne gis na sunu maam aadama dafa gis ne am na ñu toog, léeg-léeg day xool ci wetuk ndeyjooram daal di ree, léeg-léeg mu xool ci wetuk càmmoñam daal di jooy. bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj na Jibril lii lu ko waral, mu ne ko ñi nga xam ne ñoom lay xool ci wetuk ndeyjooram di ree ñooñu mooy ñi nga xam ne mooy ruux yi nga xam ne dañuy texe ëllëg tabbi aljana, waaye ñi nga xam ne ñoom lay xool ci wetu càmmoñam di jooy mooy ruux yi nga xam ne dañuy texee di dañuy dugg sawara. bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee na ci asamaan su njëkk soosu, mu ànd ak Jibril dem ci asamaanu ñaareel mi. asamaan su ñaareel soosu ba mu fa demee, Jibril fëgg, ñu ne koo kan la, mu ne man la Jibril. ko ànd ak mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ubbil ko, bañ ko ubbilee mu fekk fa Yaxya ibnu Zakariya ak Isa ibnu Maryam. ñoom ñaar ñooñu la fekk ci asamaan su ñaareel si, ndax Yaxya ibnu Zakariya ak Isa ibnu Maryama seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, kon ñaari doomi tànt lañ. ñu fekk fa Yaxya ibnu Zakariya ak Isa ibnu Maryama, ba leen fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee ñu tatagal ko ne ko marhaban alxaqu saalix wan nabiyu saalix, yow mbokk mu baax mi tey ab yonent bu baax. dalal ko, tatagal ko, reconnaître ak yonentam. mu jigee fa ànd ak Jibril jàll ci asamaan su ñetteel si. ba mu demee it ñu wax ko comme lañ ko waxoon rek ci asamaan su njëkk si ak su ñaareel, ubbil ko mu dugg, mu fekk fa yonte yàlla Yuusuf alayhi salaam. moom it mu nuyu ko, dalal ko, tatagal ko, ndokkel ko, reconnaître ak yonentam. mu jógee fa jàll ci asamaan su ñeenteel fekk fa Idris, yonentu yàlla Idris alayhi salaam. moom it ñu fëgg, ginnaaw bañ fëggee ñu wax leen lañ leen waxoon ca yoon yu njëkk ya, tatagal leen, saxal yonent gi ko yàlla yónni Idris, saxal ko. mu jàll ci asamaan juróomeel nag fekk fa Haarun ibnu Imran di mbokkum Muusa. moom it biñ fëggee ñu ubbil leen tatagal leen. Haaruna reconnaître ak yonentam waaye dalal ko. ñu jàll ci asamaan yi juróom benneel, foofee nag fa la ñu fekk Muusa ibnu Imran alayhi salaam. ñu fëgg, Jibril fëgg, ñu ubbil ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyu yonent yàlla Muusa, mu dalal ko, tatagal ko, saxalal ko ak nubuwam. bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàll na nag, yonent yàlla Muusa daal jooy. ñu ne ko lu la jooyloo, mu ne ndax yàlla dafa yónni ab xale ci sama gannaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax, xale boo xam ne lay dugg aljana ci aw xeetam mooy ëpp fuuf liy dugg aljana ci sama xeet man Muusa. loolu moo ma jooyloo. gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéy ànd ak Jibril dem ba ci asamaani juróom-ñaareel jooju moom fa àggee, Jibril moom it daal di fëgg. ñu wax ko lañ ko waxoon, ubbil ko, mu fekk fa sunu maam Ibrahima alayhi salaam. mu nuyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dalal ko, tatagal ko, saxalal ko ak yonentam. gannaaw ga nag wax nañ ne mi ngi fekk maam Ibrahima alayhi salaam, mi ngi ko fekk mu wéeru ci kaaba googu di al baytul ma'mur, muy kaaba goo xam ne mi ngi ci asamaani juróom-ñaareel. kaaba googooy nag wax nañ ne moo tolloog fii kaaba gi nekk mag fi mu nekk, moo tolloog al baytul ma'mur. muy kaaba goo xam ne wax nañ ne bés bu set juróom-ñaar fukki junni malaaka danañ ko wër, te lu ko jiitu musuñ koo wër, te buñ ko wëree ba pare dootuñ ko wërati. juróom-ñaar fukki junni malaaka, waxuma at mu jot de, bés bu set juróom-ñaar fukki junni malaaka danañ wër al baytul ma'mur, te lu ko jiitu musuñ koo wër, te gannaaw bi dootuñ ko wër ba àddunay tukki. kon loola liñ fiy déggee mooy sunu boroom daal ku am kàttan la. maanaam kàttanu sunu boroom kenn mënu koo xayma, kenn mënu koo natt. juróom-ñaar fukki junni malaaka bés bu set ñu wër al baytul ma'mur, te la ko jiitu musuñ koo wër, te buñ ko wëree ba pare dootuñ ko wërati.
kon loolu liñ fi jànge wala ñu déggee ko fi mooy kàttanu sunu borom subhanahu wa ta'ala. ginnaaw ba nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jàll ànd ak Jibril jëm as-sidratul muntaha. wax nañ ne bañ demee ba foofa nag gis na fa ay kiimaan yu rëy yoo xam ne nopp mënu koo dégg waaye bët mënu koo gis kudul borom bi subhanahu wa ta'ala. sunu borom nag ba mu àggee foofee ca la ko waxyu lam ko fa waxyu nga xam ne jege na boromam ba jege koo xam ne comme ni ko alquran waxee fa kaana qaaba qawsayni aw adna. maanaam xala na muy jegee cercle ga, maanaam kii dawal cercle la mu yor di ko dawalee cercle ga na mu ko jegee noonu la ko jegee wala sax lu ko gën a aw adna wala sax mu gën a jege loola. kon jege na borom bi subhanahu wa ta'ala. fa awha ila abdihi ma awha, mu waxyu ko lam ko waxyu. sunu borom nag moo xam lam wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ginnaaw ba nag ca la farataal ci moom juróom fukki julli yoo xam ne bés bu set lay doon, muy 50 prières yoo xam ne bés bu set war nañ koo def. bi nga xamee ne sunu borom jox na ko julli muy juróom fukki julli, bi muy wàññeeku nag bi ñëwaatee ba tolloo ko yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, ci la ko Muusa wax na ko lu la sa borom digal. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko yàlla day jox na ma juróom fukki julli. bi mu waxee loolu yonent yàlla Muusa ne ko loolu day saw xeet attanuñ ko, ndax sama xeet ñoo ëppoon kàttan saw xeet te la ma yàlla joxoon moo gën a néew te attanuñ ko, kon loolu saw xeet attanuñ ko. dellul kon ci sa borom mu waaye falal la. bi nga xamee ne wax na ko loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam geestu Jibril mi mu àndal mel ni ku koy diisoog moom, kuy sàkkoo diisoog moom. bi nga xamee ne geestu na Jibril mel ni kuy diisoog moom, Jibril na ko waaw mën naa nekk, bu la neexee rek ñu dellu ca borom bi subhanahu wa ta'ala. yàlla dogal ñu dellu ca borom bi subhanahu wa ta'ala al aliyul qadir. ba mu àggee ñu wax ne sunu borom wàññil ko fukki julli, am na sax ñu ne juróom. mu ko wàññilee fukk mu ñëwaat ba tolloowaat ak Muusa wax ko la mu ko waxaatoon na ko dellu at nuñ ko ba tey. mu delluwaat dañul di dellu diggante Muusa ak boromam di ko def ba mu des juróomi julli. saa bu ñëwee rek Muusa ne ko saw xeet at nuñ ko ba mu des juróomi julli. Muusa ne ko delluwaatal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nag wax dëgg yàlla am naa kersa di delluwaat di wàññiliwaat juróomi julli yi. kon juróomi julli yooyu mooy juróomi julli yi nga xam ne mukallaf mu nekk bés bu set war naa góorgóorlu di ko def, ndax gis nga fi mu jaar te mooy jugee ci kaw suuf dem ba ca kaw asamaan sunu borom farataal ci moom julli. kon loolu mukallaf mi war na ci góorgóorlu bu baax a baax ba julli juróom mu fonk ko bu baax di ko def ci na ko sunu borom subhanahu wa ta'ala santaane. ndax kat mooy sërite bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu rañaanee moom la ko borom bi subhanahu wa ta'ala jox. xam gu yonent yàlla Muusa xam doomu aadama tax mu wàññiloo ko ba mu des juróomi julli, waaye nag borom bi ci yërmandeem xamal ko na ko juróom fukki julli yooyu ma la joxoon te wàññi ko ba mu des juróomi julli, képp ku ko matal moom juróomi julli yi joxe ko na nga ko war a joxe, tuyaa ba jamala waroon a fay ca juróom fukki julli ya rek laa lay fay. kon gis nga julli lu am importance la, ndax fi mu jaar ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam jot ci. ndax kat julli nekkul lu ko yàlla waxyu, waaye nekkul lu mu yabal kenn, waaye borom bi subhanahu wa ta'ala daf koo woo ba fa moom mu jox ko julli juróom. kon julli juróom daal lu am importance la ci ab jullit, waaye lu mu war a bàyyi xel la, waaye lu mu war a góorgóorlu la. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne li dox diggante nit ki ak mu nekk bu yéefar mooy tarku salaa, mooy bàyyi julli. kon insha allahu tey dañuy taxawlu foofu ci sunu bindu tey di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal nu dégg defal leen ko. in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.